Sénégal maa ngi leen di chaatu kes nekk ma di la jox sa wàccuwaay di leen wax ne rek barayaa nag fan yi ñu bëri dañuy wax naan gars yi dañoo seetaan pro waaw trahir loolu ba leen ko waxati ba leen waxati loolu jeunesse bi ay jàmbaar lañu lii nag daa fekk ne yàlla da say dugal loxoom gars yi nag ñu naan dañu mystique loolu mën na nekk waaye man gëm na ma ne yàlla da say dugal loxoom te léegi mu sotti nañu ñaanal Ousmane Sonko yàlla taxaw ko may ko wér ak ñoomin Cheikh Bara ñoomin Hannibal ñeneen ñi Pape Alé ñi nga xamante ne am na liberté ak ñen ñëpp ñi si biir daal ba si nit dof maa ngi dégg ka am léegi voilà mu ngi noonu ñëpp ñu nekk si biir la yàlla dafa leen jàmm te xam ne métti bi nii léegi mu jeex wallahi léegi mu jeex bu jeexee nag dana wëlbatiku dal si kaw ñi nga xamante ne ñoo ko doon def di ko teg jaam yi te baa xoolee kese nekk rek daxaa wax sa tolluwaay si réew mi ak jox pour manifester bi nga xamante ne droit dala ko may yal nañu yàlla dafa sutura li si kanam rawul gët incha allahu rabbi seul que la vérité de la triomphe incha allah.